dina ngeen def mbokk internet yi bas total tefe dalate leen ki jàmm ak seen i nouvelle si kii di président Ousmane Sonko mu doon kii di Guy Mary Sadia nekk ab député foofe sa assemblée nationale moomee kooke di Guy Mary Sadia ñu ràññee ko lool jamono ji moom nag muy génn di àddu lu bëree bëri tamit si mbirum Ousmane Sonko ak si jafe-jafe li nga xamante ne si ne moo di sénégalais yi li ñu dund kooke di Guy Mary Sadia moom nag muy xamle ne ñii di waa PASTEF amuñu benn yoon li nga xamante ne si ne moom moo di ab plan B benn rek lañ am mu doon président Ousmane Sonko moo di seen po candidat amuñu beneen plan B wala plan A ak yu xamante ne si ne nit ñi si bëree bëri ñu ngi koy wax naan waa PASTEF dana am plan B ñoom nag Guy Mary Sadia mosee xam le ne waa PASTEF amuñu benn yoon plan B benn plan rek lañ am mu di ki xam ne moo di président Ousmane Sonko te fay bokk si élection 2024 yi moo di seen ba candidat kii di Guy Mary Sadia nag ba tey askan wi ràññee nañ ko si ay xeex yu xamante ne sii naa yi acte yu xam ne saa su ne rek daf koy manee bi su mujj rek mooy foofee sa Espagne mu ànd faak ñoon ya fa nekk di dox rek di manifesté rek di naqaru li nga xamante ne sii ne moo di ay détenu politique yi nga xamante ne sii ne jamono ji jàpp nañ leen te nu bëri lool si côté bi saa su ne ak yeneen i mbir yoo xam ne toujours rek Guy Mary Sadia ma ngi say yëngu may leen kay garu baax ko.